di jeexalee tamit ñuy moytu di werante ci wàllu weer man damay wax ne léegi bàyyi naa ko nag wax dëgg yàlla man dama jàppoon ne weer li ma ci daan daj man dama gëm ne commission bi sax daawu ko daj loolu defe naa am na ñu ci mat seede fii ci jàkk ji tolloon naa at yoo xam ne jàppoon naa ne weer man képp la war ci àddina bi waaw mais boo demee ba ci biir da ngay xam ne lu complexe la kenn mënu ko régler fii ci àddina bi nag kenn ku yebu rek def li nga xam te jàpp sa njàmbur te dama gëm ne li fi nekk tamit moo ne fépp ci àddina bi moo ne fépp ci àddina bi Sénégal nag dëkku waxuwaay la bu xaw a doon benn mbir bu doy waar waaye kenn tane wuñu ci àddina bi ma wax leen ko tey ñun nag fii la ñu dëkk fii la ñu xam loo wax dañ naan ne lii Sénégal rek la am waaye ki naan Sénégal rek la am boo ko seetee ba ci biir li ci ëpp musul tukki wala bu musee tukki réew ma mu nekk xamu fa dara waaye yow xamoo sax ñetti réew yu mat sëkk ci àddina bi xamoo ko maîtriser woo ñetti réew nga ne lii Sénégal keese la am keese te yow xamoo ñetti réew yoo mën a wax ju leer lay xew ci réew ma loolu fit la de sëriñ bi Sénégal keese la am te nii Sénégal di séentoo weer noonu la ko Maroc di defee noonu la ko Mali di defee noonu la ko Arabie Saoudite di defee noonu la ko fépp ci àddina bi di defee mais ñun ñoo am liberté bu kenn amul na loolu dong laa d'accord liberté bi moom jéggi na frontière jéggi na ko waaye réew yooyu boo ca dem benn commission lay am commission boobu lu mu wax la ñëpp di def te commission boobu kat li ko suñ commission bii tane man dama bokk ci ñi gëm na commission bii sax dañ ko war a seetaat loolu laa d'accord jàpp naa ne mën nañ ko gën a dooleel gën a seet taxawaay bi moo commission yi fi nekk yëpp parce que liñ tànnantee bëriwul waaye ànd ak loolu yëpp au moins danañ yëg benn détachement bu ñu am ak nguur commission yee ci des ku ci waxoon ne gis naa weer wi tant que nguur gi validé wu ko sañoo koo génne Mali gii benn la ci Arabie Saoudite benn la ci même ku mën a gis weer bi même commission bi tant que nguur gi validé wu ko sañu koo wax sañu ko de tant que validé wuñ ko du jàll moo tax ma ne li ne fii moo ne fépp waaye ñee nag dañ cee am doole ju toll ni dañ naan la nguur gi boo xasee jël dogal bi ne dimanche mooy woor wala julli kenn sañul def beneen déclaration bu dul boobu ku ko def ci kaso bi nga jëm loolu lan ñu rawee wun ñu lu ëpp loolu Maroc gii ñoo woorandoo déggoo fa coow te montant am na ñoo xam ne mën nañu bañ a déggoo sax commission ba la mu wax mais da ngay woor jàpp sa njàmbur mbaa nga julli jàpp sa njàmbur waaye ubbite la yeeg rajo yi ñëpp di coow loolu rek lañ ñu rawee parce que ñun it foog ñu xam ne dañoo donnu nguur goo xam ne ni mu formé woo moo baaxul moom la ñuy bàkkoo ci àddina bi ci wàllu démocratie baax na mais ci wàllu diine daf ñu sooxeel mooy dañu njëkk a am président boo xam ne du jullit gis nga loolu dafa répercuté wu ba ci lii ñuy dund maanaam dañu njëkk a am président boo xam ne du jullit amul légitimité ci réew mi minoritaire la fi ñu fexe ba fuugan ko teg ko fi amul baat ci diine ji mënu ci jël benn décision parce que ñi am doole ci réew mi yore majorité bi sëriñ si la jullit yi la te bokkul ak ñoom diine mu yore réew mi te mënul joxe dogal ci diine ji looloo indi pëccoxoo bi ko defee diine ji di doxal boppam ni mu ko sentiré moom it muy doxal nguuram ñuy masla ku nekk respectel sa morom li nga yor loolu moo xar réew mi contrairement ak yeneen yi xew foo ca dem nguur gi day téyewaale diine ji ba ci Gàmbi gi ñu nekk mbiru diine ji état bi moo koy téyel boppam di régler weer wi ak wori gi ak tabaski gi ak lépp fii état bi yorul loolu fii état bi danaa la moom yoonam nekkul ci loolu parce que loolu la doon depuis Senghor mënul woon am baat ci diine ji bi mu daan def sax léeg-léeg julli mu maslaa ñëw toog ci grande mosquée bi di seetaan en tant que président daa xëy ñu ne ko lii day dakk wutoo fi dara xawoon na sax jéem a siisu pour di continuer en tant que président waaye gis nga ak xew-xew ya ca topp ñi xam-xam nañu booba la ko bàyyi loolu sëñ bi dafa am lu mu répercuté wu ci lii ñuy dund ku am légitimité ci diine ji mën a jiite réew mi ba mën a régler mbir yi loolu la ñu amul woon moo yegsi ba fii ñuy doon nii ci ngay gis ci lay état bi débarrassé wu ba léegi ci diine ji di leen bàyyi ñu doxal seen bopp mais loolu anarchie la loolu rek moo indi mbir mi réew yi raweewul ñu lu ëpp loolu lu dul organiser mbir mi jeex na mais du mbiru charia de parce que wuute bi ci nekk ci weer nii boo demoon Arabie Saoudite buñ ne tey la ñuy woor dana am ñu ko dul woor
Mali gi boo fa demee bu ñu ko déclaré dana am ñu dul woor waaye du kum neex nga ubbi rajo wax ko ca kaw parce que buur bi jox ne ndigal li ba pare loolu nag ndax yoon la wala du yoon xaw ma waaye loolu moo fa nekk yal na ñu yàlla suturaal ñu dox ba fexe loolu ñu waxtaane ko ba mu mën a nekk lu am waaye li wér mooy du yomb parce que loolu nguur kese moo ko mën état rek moo ko mën te ñun état yi ñuy yore amuñu légitimité ci diine ji parce que dañ ko xas séparé ba pare te ñi nga xam ne buñ ne woor leen ñu woor woori leen ñu woori ñooñu seen yoon newul ci nguur gi tamit ne yoonam nekkul ci ni diine ji di doxee moo tax problème bi du gaaw a réglé wu réew moo ci génn état bi danaan la mbiru diine moo koy réglé gaa loolu def nañ ko sax ministre de l'intérieur dañ naan ko yow la ñu dénk mbiru diine ji mais dafa am limite de daa am fu mu ci yem de bu kataa amul bu musiba amul bu catastrophe amul bu xeex amul bu dara amul du ci intervenir yoonam nekku ci su amee nag mu ñëw jéem a sécuriser ni mbir mi di doxee moo tax situation weer du gaaw a réglé wu ci réew mi waaye ku nekk sañ ngaa déglu nag la la doy soo ko déggee bu dee ci koor la nga woor bu dee ci wori nga wori te mënul jur coow am na ñoo xam ne xëy na ni commission bi di doxee doyu leen am nañ ci plein droit waaye am na ñoo xam ne it ñoom nañuy doxalee mën naa am doyul nit ñi ñoom it am nañ ci plein droit ku nekk woor rek mu bañ a am benn coow jaru ko gis nga man nag bu ma jéemee mët lu ba xam ne doyoo ma ma ne duma la topp danaa jéem a mët ba du ma soxla nga topp ma nag wax dëgg yàlla war naa jàpp na fayda ji ma am ba ne la du ma la topp parce que doyoo ma bis boo ne ma bis bu ma ne weer wi feeñ na boo ma toppul non du ma ko ñaxtu parce que damay xam ne nag comme doyoo ma war naa laa mën a ñàkk doy mais fii réew mi nit danaan la man lii ngeen di def nii doyu ma du ma ci jàpp après xëy woote nga ne ko lii doyu ma mu ne la xanaa doo jullit boo dee jullit kay dama laa war a doy ma ne la war a doy te yow nga fekk fi commission boo xam ne ay jullite ko composé ngeen di bokk jàkk di jullindoo di def juma di woorandoo ñu wax nga ne man seen lii doyu ma nga xëy bés ne weer wi feeñ na mu ne la sa lii doyu ma nga ne ko xanaa doo jullit dalaa war a doy nag ah mbir yi nañ ko seetaan nag